kon yow muy jullit bi xamal ni atteb njibar waxuma njibar ci boppa waaye njibarkat bi boroom xam-xam yépp dëppoon na ni kooko dañ ko war a rey bu doon état islamique lan ne di appliquer alquran di appliquer sunna waaye di appliquer ci li gën a matale mooy charia bu boobaa njibarkat du taxawaalooti ci société ndax atte boobu la ko alquran jox mi ngi mel ni njaalookat bu góor bi ak jigéen ki ni alquran waxee nañ leen dóor téeméeri yar kon jullit bu ne war naa njëkk a xam loolu waaye buñ xoolee si li nga xamante ni moo ñu gën a marqué xam ni képp koo xamante ni yow am nga benn yëg-yëg ci sa xol rek dalay metti buñ demee ba njibar googa mbokk yi wàcc ci mala yi nga gis comme ni ngeen ko gisee yéen ñëpp benn vidéo boo xam ni doomu aadama bi day ñaw giwñu mala gi am lum soy dugal mbokk yi xoolal ma njibar googu te rey googu rey bakkan la ëllëg yawmal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko ci xadis mu ni picc sax képp ku ko rey te doyewoo ko woon dara suñ borom dana la oo teewal picc mi ni la dekkal ko def si moom ruu te dana la laaj ana lu tax nga rayoon picc mi dinañ la ko laaj moo tax amul benn jëf boo xamante ni nit ki dina ko def rek te duñ ko laaj waaw te cër yépp dinañ ko seede loxo bi teewoon gimiñ gi dina ko seede loxo bi ko teewoon di ko ñëw ki ko jàppoon ak ki ko jàppale daanaka ki nga xam ni moom njibarkat bi ñoo bokk mbir mi atte bi dal njibarkat bi day wàcc si moom kon même boo njibarul waroo saa yóbbu nit si am njibarkat wala ki nga xamante ni da koy def am yum soxlaa moo xam ni ci xar la bëgg nga jam si làmmiñu ay pusa ba du wax nga koy defar wala bëgg nga rendi ko te doo tudd tur yàlla yi nga koy defar kon njibar premièrement liñ si njëkk a jàngate mooy dafa bokk si bakkaar yi gën a rëy bakkaar yi nga xamante ni dafay yàq ab société ñaareel bi ci loolu ñuy def comme ni ngeen gis ñu koy def mala yi bari na si yoo xamante ni dañuy xàjjaale ay doomu aadama ci loolu ndax na ko benn boroom xam-xam waxee rek ni waraa'i kulla di xalqin xaqa man xalaqa suñu maam Cheikhul Xadim moo ko wax ni na nga sàmmoonteeg bépp mala na nga sàmmoonteeg bépp mbindeef aqi borom bi subhaanahu wa taala jam def si moom moo xam mala la moo xam nit la moo xam laneen la nag war ngaa sàmmoonte ak moom ndax ëllëg yawmal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko aw xeetam ni la leen fay sonal la leen fay tee àq ji dox seen digganteeg mbindaafoon yi la waaye du àq ji dox suñu diggante ak suñu boroom ci waxin rek mu nekk xissa bu weer ñu jox ci benn misaal si ray mala rek moo xam danga koo ray sur le sang wala moo xam ni danga koo mitital ray ko wala danga koo tëj am na koo xam ni muus la teewoon di ko tëj di ko jox lekk di ko tëj di ko jox lekk di ko tëj di ko jox lekk ba mu mat weer mu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali ni kooko jëf jooju moo ko yóbbu safara te mbokk yi loola jëf jooju yan nañ ci yàlla musal moo tax alquran ni faman zuhziha ani naari wa udxila al janna faqad faaz wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur képp koo xamante ni soril na boppam safara ba góorgóorlu jëm aljana sun borom dana ko fa tàbbal wa udxila al janna faqad faaz te jëfam ji mi topp moo koy yóbbu aljana gannaaw yërmande yàlla faqad faaz kookaay ki texe dëgg mu ni wamal xayaatu dunya illa mataaul xurur wamal xayaatu dunya dunduk àdduna gii de dudul li ab yóbbal boo xam ni dudul ni ay bànneex yoo xam ni waraange la waaw kon doomu aadama bi war na see bàyyi xel beneen bi te fi ni jeexale borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni wala yuflixu saaxiru xaysu ata njibarkat bi nu mën a dikke lu mënoon a saraxe ak lu mën a def af jëf joojo buñ ko si attee ëllëg yawmal xiyaam day bokk sa ñay texee di mu ni nu mu dikkee moom njibarkat bi ëllëg yawmal xiyaam du texe yal nañ ci yàlla musal yal nañ yàlla defal dolli ñu sutura
dàqal ñu ak njabar ci société bi dollil ñu yërmande ci bàyyi ma yi te ñu am si bàyyi ma te nit ñi message bi mën a àgg ci ñoom képp ku daan dem si njabar boo ko déggee message bii yow miy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah yonte yàlla muhammad a ngi wax ak yow kàddoom agsi na si yow boo ko daan def bàyyi ko boo xamoon sa mbokk bu ko daan def laaye biir ko li nga si jotoon a def tuub ko yal nañu yàlla def dund ak dëkkuwaay defal ñu ko waruwaay ak koddaay saxal ñu ci ak njub dàqal ñu si lépp lu yàlla gërëmul ba kenn ñu sa seen jullit ñu koy def te xamuñu ko yàlla leen si yàlla génnee yàlla dimbal leen defal leen tawfiq ak taysiir ci barke yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh taalubul islam ku sap war jeex ku fàtte bammel assalaamu aleykum wa rahmatullah sama mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen balu ak di leen bal ak di ñëw tuuti rek ci phénomène bi nga xam ne moo xew ci àddina muy lu doy waar ma yaakaar ne jullit war na am loo xam ne waru koo laal waru koo jege mbokk yi ndax doomu aadama war naa lor moroomam déedéet ndax doomu aadama war naa jóg moroomu jullitam walla moroomu nitam nit ak nit rek wax rawatina jullit ak moroom ma ndax kenn ci ñun rek war naa jóg pour rek faagaagal nit ndax bonheur déedéet ndax tey ji doomu aadama war naa jóg jël mala tey ji gas ba mu xóot mu suul ngir doomu aadama giléem ak na mu toll nga gas ba mu xóot mu yor bakkenam nga suul xar ak na mu toll ak bakkenam nga gas ba mu xóot nga suul ana kii ñuy oowee albinos di doomu aadama comme yow yor bakken comme yow nga antan ka faagaagal ngir sa bonheur ana kee xelam matul yàlla téye ko yow nga nekk sa biir kër soo xëyee sangu ba set soo xëyee lekk ba suur tëdd fu nooy sol yére yu baax moom yàlla natt ko ñëw ak ki nattoom mu ne ci mbedd mi taxawaal ndax kooku warati ngaa yëkkati beneen mettit di ko teg ci kawam déedéet maa ngi leen di ñaan sama mbokki jullit yi képp koo xam ne lii mu ngi ci sam xel ngir laahi war a sóor arrêteel jullit warta lor moroom ma yàlla ñu ëpp doole fuuf te chaque jour mu ñu ngi def lu tax mu xëy faagaagal mu jéggal ñu ko kon doomu aadama warta jóg rekk pour lor moroom ma seetaat leen seen xel dugg leen ruq man la kan ngeen yeddaat seen bopp nañ leen yeddaat suñu bopp ñu xool li ñuy def ak li ñuy wax daray àddina jarul lii daray àddina jaru ko man gisuma ci àddina loo xam ne jar na tey ngay jël lii yëpp di ko def ngir lan am ko man gisuma lu ko fi jar ci àddina ndax yàggul dara dañ ko fiy bàyyi ñëpp dañ ko fiy bàyyi dem waaye dama ne ni ñuy feesale armoire. est-ce que kër gii mu tiim yaa ngi koy bàyyi xel est-ce que kër gii yaa ngi liggéey loo xam ni boo fa tëddee ëllëg mën a bokk ca ñaa nga xam ne ñoo naan yaa waylana man ba'asana min marqadina hada mbokk yi kër gu mat a bàyyi xel a ngi nii mbokk yi ana ñaata jullit ñooy xëy nekk ci deru jàmbur te bàyyi wuñu xel kër gii ñaata jullit ñooy xëy di dox diggante ñaar ñuy sëyi ba yàq ko te bàyyi wuñ xel kër gii
ñaata jullit ñoo nekk ci lu naqari yàlla subaak ngoon te bàyyi wuñ xel kër gii. lu kër gee rafet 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 ci àdduna la yam waaye kër gii moo mat a bàyyi xel. mbokk yi kër gii la Seyduna Muhammad ni woon dara du la fa wéttali lu dul say jëf. kër gii la Seyduna Muhammad ni woon wallahi bu ngeen xamoon li ma xam di ngeen sax ci jaamu yàlla ngir bàyyi xel kër gii. te nag ala kulli xaalin in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmanu abda laqad ahsaahum wa addahum adda. lu temps bi gudd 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 mbokk yi ci kër gii la ñu jëm si. kër gu mat a bàyyi xel. kër goo xam ni sa sëriñ bi nga gën a yaakaar dina fi dugg. sa baay bi nga gën a bëgg dina fi dugg. sa yaay gi nga gën a am cofeel ci moom dina fi dugg. te kër gële ngay tiim doo fa dëkk yow kese yaag say nawle ak say soxna yéen a fay dëkk. waaye kër gii nag yow dong yaa fay dëkk. say jëf war la fa wéttali. mbokk yi xool leen R+1 bële nga boole koog bii mooy R+2. mbokk yi kër gi jar na jaamu yàlla ba dee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdou Aziz ñu ngi leen di jëlee ziar. waaw ñu rafetlu kàddu yi am na solo macha allah comme ñi nga wax ci wàllu li nga xamante ni mooy kut alal ci sacrifice ci doomu aadama yeeg ci mala yi nekk na loo xamante ni am na ñoo xamante ni sóoraale wuñu ni alal àdduna du dara fii la yem ci àdduna bi ndax loolu nekk lu dul nit koo xamante ni da nga réer wala nit koo xamante ni dafa nekk nit ku bon nga jël mala di ko suul fekk deewul ngir lan alal àdduna te na nga sóoraale baax ne ëllëg dina am te ëllëg di nga ko layoo sa kanam borom ñi dina ñëw jàpp nit mi dagg ay cëram gis nga ni am na ay jamono daa gis am na ay puune yoo xam ne nii dinaa kat puune di leen sàcc ñu dagg seen loxo yi ñu dagg seen bopp yi ngir sacrifice ñu nga dugg kër gis fa ñun ñoo xamante ni matuñu lu ko war a sacrifice am na si yu bëri yoo xamante ni sacrifice moo ko rek te am ñoo xam dañoo sóoraalewul ni àdduna du dara alal àdduna du dara nit war nga sóoraale bu baax ëllëg na ëllëg lu am solo la waaw ni ko nit ñi di waxee rek du añ du reer lu mat a sóoraale la waaw nekk na loo xamante ni nag nit ñi war na dellusiwaat seen xel waaw dellusiwaat seen xel bu baax waaw te xam ne alal àdduna daal si àdduna fii la yem lépp loo def ci lu ñaaw ak lu bon ëllëg di nga ko réccu da nga sonn lool nga sacrifice doomu aadama ngir lan alal àdduna sacrifice sa doom sa jabar sa rak lépp am na foo ko xalaatee am na fa waaw seen question bi am na solo trop am na solo lool macha allah ndax mu nga ci wax lu baree bari waaye nit ñi ne nañ sóoraale lu bari nag te xamante ni alalu àdduna du dara de fii la yam ci àdduna bi de waaw kon ñu ngi nuyoo di ziar bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdul Aziz ñu ngi ziar li ñu waxoon ci maanaam mbirum ñaan lu am solo ndax jullit dafa am nu mu war a gisee am nu mu war a doxale te ni mu war a gisee warul tegu ci ay sentiment warul tegu ci ay hypothèse waaye dafa tegu ci ndigal jullit li mu wuteeg ku dul jullit moom day jëfe ndigal ndax dafa signé contrat boo xam ni dafa nangu ni moom xamul mënul amul sañul waaye nangu ni yàlla moo xam moo man moo am moo sañ mu datañ ko ci baatu laa ilaha illallah kon mbirum yépp dafa war a tënku ci baat boobu boo gisee ñu naan pas-pas
loolu mooy pas-pas mooy xalaat bi tënk maanaam say jëf. kon xalaat bi tënk suñu jëf mooy aqida mooy pas-pas te mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. loolu nag xam ko mooy tax ba li ñuy wax shirk nga xam ni mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a màgg te mooy bàkkaar bi yàlla du jégle. ndax shirk moom tuub rek delsiwaat moo la ciy génne waaye du lu ñuy jéggul mais tuub delsiwaat yëg ni da ngaa génnoon delsiwaat yëg ni da ngaa teggi woon mbooy gi delsiwaat ci biir yoon wi. kon muy lu doomu aadama war a bay ji xel. kon tawxiid mooy li nga xam ne dafa war a jiitu ci doomu aadama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon fukki at yàlla ak ñaar di préparer jullit yi ci xàmmee sunu borom subhanahu wa taala ci xàmmee sayyiduna muhammad ci xàmmee li leen war ci seen digganteeg ñoom seen digganteeg yàlla seen digganteeg sayyiduna muhammad. loolu mooy li war a jiitu ci ak jullit. loolu bu ko jullit xisee ñàkk aada moo koy tënk te aada bu ko xisee tënk rek maanaam foye ko te aada bu ko tënkee seetaane jekk ko. li jëm ci ñaan nag dafa am maanaam seetaane ci gàllankoor yi muy gàllankoore doomu aadama bokk na ci gàllankoor bi mu ko gën a mën a gàllankoore ndax da koy soril yërmande da koy génne ci yërmande yàlla mooy shirk bokk waaw bakkaaru bokkaale. moo tax seytaane di tongaalu nit ci ñeenti place ndax yàlla dafa ni ash-shaytaan ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. seytaane da lay dig ñàkk ba pare da lay tiital ci ñàkk ba pare boo tiitee nag ba paniqué mu indil la solution boo xam ni mooy yàlla lay doon. ci ngay gisee ñu naa la xale du jaamu yàlla xale du gaawas du bëgg du sell xale buy dem jàkka xale buy def di waaw te yiw amul âge au contraire yiw fu mu gën a mën a teel a fa baax ndax yonent bi nee na keru yàlla ga nga xam ni ëllëg moom doo nga fay ker bokk na ña cay kerlu mooy ndaw lu teel a gimmi ci jaamu yàlla. kon seytaane daf lay tiital ci ndaw du jaamu yàlla ba nga ragal jaamu yàlla ci ndaw waaye ku demul àllarba yi yont yàlla Muhammad dem ci biir Firawna bu ko defee nag temps boobu libre nag mu fexe ba nga mobli ko ay caaxaan ak i mooy yàlla. kon seytaane daf lay tëru ci ñeenti place su shirk yi mooy shirku daawa booy ñaan shirku niya sa jamono yi yéene shirku taa sa jamono yi nga xam ni da ngay jaamu yàlla shirkul mahabba ak sa jamono yi bëgg. seytaane foofu lay dugal ak bokkaale yàlla gedd bay bi ñu intéressé mooy shirku daawa bokkaale ci ñaan. ñaan nag jaamu yàlla la jullit bi dafa war a xam ni ñaan jaamu yàlla la ñaanoo pour am
mais da ngay ñaan pour wan yàlla ni ko xamoo sañoo amoo mënoo maanaam loolu ngay exprimer wu ñaan loolu la tekki da ngay wan yàlla ak toroxlu loolu ngay wan yàlla ci ñaan waaye da ngay nangul borom bi subhanahu wa taala ni moom moo xam moom am moo man moo sañ yow li nga bëgg nga xam ne li baax ci yow borom bi rekk ko xam donc ñaan dafa war a ànd ak yëg-yëg boobu man de li ma soxla laa xam moom laa bëgg moom laa ñaan mais ndax baax na ci moom walla baaxul ci man yàlla rekk ko xam ndax moo xam li tenants et les aboutissants ci lu mbir mu ne loolu tax ba jullit ñaanam sañul jëfandikoo lenn lu xaraam walla lenn loo xamante ni ak bokkaale nga ca di ko dugal ci biir ñaanam sañu ko ndax loolu ko waral kon moom li muy def defu ko ngir ni mu daa war a am li mu bëgg mais da koo def ngir lii ko war mu def ko kon ñaan wareef la c'est comme wareef la nag ka nga xam ni moo la ko sant na mu la ko sante nga koy defee moo tax ñaan yàlla wax na jullit nan la war a ñaane bu amee soxla fan la war a jaar ba ñaan bu amee soxla yan baat war a jëfandikoo pour ñaan loolu yépp maanaam yàlla jàngal na ko jullit bi ci maanaam làmmiñu sayduna muhammad ak ci jëfi sayduna muhammad yonent bi jàngal nañu nan la ñuy ñaane ak ban comportement la ñuy ñaane lépp jàngal nañu ko léegi nag ku fi bàyyi loola wuti leneen yow leneen nga bëgg walla keneen ngay ñaan fàtte bàmmeel moo tax li waral nag li xew léegi mooy xale yi dañu bëgg lu gaaw bëgg lu yomb bëgg lu sakkan te ñett yooyu nag ku ko bëgg rek soo sàggantu ci caaxaan nga koy mën a amee lu gaaw te yomb te sakkan ku ko bëgg ah ci mbooy gi rek nga ko mën a amee ci ay caaxaan ki tappale rek nga ko mën a amee léegi nag boo gisee ak njibar dox ci jamono mooy gëm yàlla gi nga xam ni ak wéetal yàlla gi nga xam ni moo mën a tax nit xam ni lépp lu ko dal yàlla la bu koy jàmbat yàlla la ko war a jàmbat bu teggi ko daa gën bu teggi kowul daa gën pas-pas boobu jullit war a am yëg-yëg boobu mu war a am yëg-yëg boobu pas-pas boobu moo fi nekkatul ba nga xam ni lu ko dal dootu gis yàlla mais nga ko xool ko ko war a teg lu mu ñàkk dootu gis yàlla mais mi nga xool ko ko war a xañ waaye lu ko dalit bu buggee saafara du xool yàlla mais mi nga xool yan pexe moo ko ci mën a jële lu mu ñàkkit du xool ni na ko ñaani yàlla waaye mi ngi seet yan pexe la mën a jaar ba jottali kooku fexe nag borom bi subhanahu dafa la hawla wala quwwata illa billah fexe moom nañ ko baag man ndax man rek maa am kattan gi nga xam ne dara taw ko ba bu fexeem antu waaye képp ko amul kattan goo xam ni nekk aziz kooku bu yóbboo rek nga yem ci sabablu te bàyyi pexe kon nay jullit nay yem ci sabablu lan mooy différence su sabablu ak fexe sabablu mooy li nga bëgg xoolal yoon womu dagane nga jaar ca wuti ko boo ci jotee xam ni sa wërsëg la boo ci jotul xam ni dudul sa wërsëg loolu mooy sabablu fexe nag mooy da nga fay bàyyi yoon ya dagan doo xam lu dagan ak lu daganul
mais lii bëgg naa ko yëg naa ni fii suma fi jaaree war naa ci mën a jot nga jaar ci sans tenir compte ni jaarin wa yàlla ànd na ci wala yàlla àndu ci loolu mooy fexe te loolu la xale yi bëgg a dundee léegi nag looloo tax ba fi nekk ñaari daje mooy fit yu génn yi ndax ñàkk a gëm yàlla gi booleeg bëgg a teel a am gi te bëgg ko teg ci fexe ñaar yooyu daje ba tax na ak njibar dox lool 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 ki bëgg na am bu gaaw kii bëgg na maanaam ay jafe-jafam di ko dindee fexe lii moo dal nit ñi yal na ni yàlla jubal te teg nit salaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullah jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax kala gu xat tàng na bugal yaatam metti na waajal ko moom war na la jëf ju baax moo lay muccal